من طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. mbokki jullit yi mbokki Sénégal yéen ñi topp chaque alxamis ci guddi fii ci Ndiassane TV ñu àndaat ak yéen ci beneen façon guddi àjjuma ànd ci ay gan yu màgg ñu toxal jotaay indi ko fii ci tey ci guddi àjjuma gi. guddi àjjuma nag tey dafa dalal gan yu màgg waa baraada bi ñu leen wax ba tey waa Zawiya ba. waa baraada bi boo ko déggee baraada bi day symboliser li nga xamante ni mooy xam-xam waaye tamit ñi nga xamante ni ñoo toog di naan ñoom ñooy kaas yi. baraada bi li muy sotti ci kaas yi moom mooy xam-xamu kese la leen di partager di leen ko jox moo tax seen jotaay doo fa toog ba jógoo fa te jëlee fa xam-xam mën nañ see jox misaal ci baree seede nañ loolu mel ni Mouhamed Keita ak ñu demee noonu seede nañ te naan nañ ci biir ataaya jooju waaye naan nañ ci ay xikam yooyu noonu. ma am sama ndeyjoor kii di Serigne Ahmed Kunta mu war a waxtaane tey ci zikr la mooy zikr la mooy njëriñam ci jamono yi nga xam ne zikr moom rek moo mën a defar doomu aadama yóbbu ko fi mu war a àgg. ñu am suñu càmmiñ oustaz Moustapha Mbeng di borom xam-xam bu màcc ci wàllum tasawuf tey mu war ñoo waxtaanal nañu bi passé ci li nga xamante ni moom mooy tasawuf tey mu war a dugg ci doomu aadama ban rôle la tasawuf am ci doomu aadama waaye ban rôle la nit doomu aadama war a taxawee ci biir dund bi. Sëriñ Ahmed Kunta ñu lay delloo ziar di la di bàyyi ko waxkaay bi nga nuyu. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المنفرد بالعظمة والجلال المنزه عن الأشباه والأمثال ولا شكل له والصلاة والسلام على من خص بأحكم تنزيل وأفصح مقال وعلى آله وصحبه أجمعين. Sëriñ Mohamed Bouna ñu ngi lay fay nuyoo gannaaw ba ñu dalalee ñu ngi lay jaajëfal itam ci jotaay bi tabarakallahu ahsanul xaaliqin. bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Ahmed Kunta ñu ngi lay delloo fay ñun tamit di la fay bu baax a baax di la wàcce sa wàccuwaay. Sëriñ Moustapha Mbeng bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين عونك يا معين وبك نستعين باسم الشيخ البكاي المؤيد وارث بو نعامة وبو محمد نحييكم بتحية الإسلام. sëñ Bouna ñoo ngi naan la waaleykum salaam di wax mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre à travers Ndiassane TV asalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Moustapha Mbeng kon mbokk yi ñu ngi noonu guddi àjjuma boobu ñu àndaat ak yéen en direct fii ci Ndiassane TV ak Dame TV DMTV. léeg-léeg guddi àjjuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leetu jumaa leetu itq min an naar la mooy guddi nga xamante ne ci la ñuy gorelee nit ñi ci safara boo bëggee gore ci safara yóbbu nga dundal guddi àjjuma. guddi àjjuma mooy leelatul garraax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mooy guddi gu leer ga ci la gëneel yépp di wàcc. leelatul jumaa leelatul istijaabatu du'aa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne guddi àjjuma guddik nangu ñaan la mu dem ba ci yàgg ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen sàkk yéen sama xeet yéen sama askan ngeen bëri loo leen julli ci man ci bisu guddi leelatul jumaa mooy guddi àjjuma. tey ñu ànd ci gan yu màgg Sëriñ Ahmed Kunta nekk sama càmmin war ñoo waxtaanal ci zikr. Sëriñ Ahmed Kunta ma doon laaj lan mooy zikr loo may wax. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. gannaaw ba ñu jottalee kàddu yu nuyoo ba noppi war a tàmbali jotaay bi ñu war a waxtaane tey loo xamante ni lu am solo la ci dunduk doomu aadama ndax tey jii bu fekkee dañ naan jàng ak liggéey ak ñafe mooy aveniru doomu aadama ci wàllu àddina waaye zikr tudd sunu boroom mooy aveniram ci sunu boroom ci fii ak fu ñu jëm fële moom ñaari la boole benn bi da ngay am beneen bi nga am ñaar buñ ko jëlee lughatan wastilaahan benn bi dafay dellu ci masdar zakara tudd na ndax sunu boroom danga koy tudd ngir lan mu lay wuy si waaye danga koy fàttaliku ngir lan mu lay fàttali ndax dalaa fàttali ba pare ndax daf ni fa inna zikra tanfaul muminin ndax fàttaliku dafay jàjji aw jullit kon buñ indee baat yooyu noonu am na solo boo ñëwee ci beneen bi
mu doon jaamu yàlla goo xamante ni nit ki da koy jaamu sunu boroom subhanahu wa ta'ala. ñii dañ ko indi ni didd nisyaan mooy contraire fàtte, ndax sunu borom boo koy tudd wala booy tudd sunu borom maanaam dara du ci xaj lu dul sunu borom. kon tey jii mi ngi lay fàttali sa jëmm jooyu noonu. beneen bi ci topp day indi tamit diddal insaat maanaam noppi, contraire noppi. loolu dafay daal di ñëw ci taarif yi ndaxte zikr mooy balluwaay boo xamante ni doomu aadama bi da ci roote, waaye way gëm yi tamit aussi, ndax boo koy def rek sunu borom day def ci yow ngëm goo xamante ni kenn xamul nu mu toll. moo tax mu naan innama almuminuuna alladina ida dakara allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhi ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. kon tey ji ñooñu ñi ngi wàkkirlu sunu borom, ñi nga xam ne bu ñu tuddee sunu borom rek maanaam dolli na leen ngëm, waaye dolli na leen ak ragal sunu borom. kon fànn yooyu noonu kon wala fànn boobu dafa am solo ci dundinu doomu aadama, muy zikr mooy indi avenir u àddina ak avenir u àllaaxira. ndax sunu borom boo koy tudd rek ba mu wuy si la, bu boobaa di nga ko am fii am ko fële. yooyu xam naa dañ ciy ñëw après ak tafasil yi ak façon wu maanaam zikr yi am ak lu ajowu ci mawdu bi daal incha allah. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Serigne Ahmed Kounta ci ni ñu dalalee noonu ci xamal ne la mooy zikr, wax nañ ni moom mooy contraire fàtte, waaye mooy contraire noppi. nee nga ni zikr nit ki bu saxoo di tudd yàlla, zikr mooy tudd yàlla bu ko fexee di def moom day jiwaloog lépp lu nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala bëgg ko. jërëjëf Serigne Ahmed Kounta ci ñi nga xam ne loolu mooy zikr. Serigne Moustapha Mbengue ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax. korok suñu waxtaan bi mujj dañ koy waxtaanee lu jaar lu daw yaram ñëpp di ko laajaat ñu indiwaat la tey. waxtaanoon ni tasawuf mooy lan, waxtaan ni ban rôle la am ci doomu aadama. waxoon nga ñu tamit ni tasawuf moom mooy taxaw troisième ponk ci islam ne moom mooy al ihsan. léegi tasawuf boobu noonu am liggéey bu am solo bu muy def ci doomu aadama. léegi doomu aadama boobu nga xamante ne tasawuf mooy liggéey ci moom kooku mooy kan boo ñu ko nga xam ne kooku mooy kan nit kooku mooy insaanu kaamil boobu. macha allah sëñ Bouna Mouhammad, question bi am na solo trop. sëñ Ahmadou yow tamit macha allah ñoo ngi lay ndokkeel ci li nga fi jot a indeegum. doomu aadama comme ni ko sa su'aal waxee, ndax bu ñu naan tasawuf di wax diine di wax culture di wax science ak nu mu mënti demee doomu aadama moo tax. bit bi tànk mi ngi baax pour doomu aadama jariñu ci moo tax bépp xeetu xam-xam ak bépp xeetu yariñ. kon doomu aadama boobu yelloo na mu xam wala ñu jéem a xamle mooy kan wala fàttali, ndax sëñ Ahmadou wax na ko léegi fa zakir. dañuy wax ni doomu aadama mooy càkkeef bi nga xam ne suñu boroom daf ko fonk lool mooñ ko ci loxoom. laata mu ko indi am ñoo xamante ni jiitu woon nañ ci kaw suuf. taarix indi ni ñooñu amaloon nañ fi ak yàq suñu boroom jële leen fi ba mu des as tuut. boo demee ci suratu baqara yàlla subhanahu wa taala day wax ni baada auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. yàlla bi muy bind dafa wax malaaka yi ni damay def ci kaw suuf koo xam ni moo ma fay wuutu. lu am solo la ñu bàyyi ko xel parce que xalifa mooy koo xam ni daa toogal kenn, ñun dañ fee toogal suñu borom. te jële nañ ko ci Muhammad ibn Barika rahmatullahi alayhi comme ni mu ko doon waxee muy ibaara bu mu tàmmoon yal nañu ko yàlla yërëmal te fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem ak xam-xamam. mu daan wax ni wal xalifatu bi sifati mustaxlifi, ki nga xamante ni moo wuutu dafa war a jël jikkoy ki mu wuutu. ndax doomu aadama ci misaal rek bu remplacer moroomu doomu aadamaam ci bërëb fekkoon kooku di rafetal di def na mu ware moom mu ñëw yàqu ko, su boobaa tuddatul xalifa wala bu ko tuddee ci làkk tudd ko ci maana. kon yàlla dañu inni jaa'ilun fil ardi xalifa, damay def ci kaw suuf koo xamante ni moo ma fay wuutu. mel ni malaaka yi dañoo fiir
ni ko ndax danga fay def koo xamante ni day yàq ci kaw suuf di tuur deret te ñun ñoo ngi fi di la jaamu yàlla ni leen xam man damaa xam lu ngeen xamul booy xool ba ni aaya bi continuer suñu borom ba mu jàngale moom aadama ba indi ko wan malaaka yi tuuti ca la mu leen waxoon ni leen man xam naa lu ngeen xamul doomu aadama kon wàcc na ci kaw suuf léegi doomu aadama ci gàttal dañ naan yi ko composé ci yi nga xamante ni lu ñuy gis la wala lu ñu mën a exemple nit la te du ko wari fu sori dañ naan doomu aadama bi dafa nekk al insaanu baadi'u zi bad aqlun yudrik wa qalbun yuhib wa jismun yataharrak doomu aadama bi ñett la ñuy wax ni moo ko composé aqlun yudrik xel moo xamante ni day xam day ràññee wa qalbun yuhib xol boo xamante ni day bëgg des fois nag am ñoo bari na luñ ciy débattre entre xol mooy bëgg wala xel day jaar suñuy débat lu bari waaye xam naa ne tey du jar ñu ko fi yaatal beneen bi mooy wa jismun yataharrak yaram boo xamante ni day bouger bu dee ci yi nga xam ni dafa feeñ bu ñu demee nag ca la nga xamante ni dafa nëbbu mën nañ ne ay ruu ak ña mel ni moom ci la ñuy ñëwee léegi nag ñett yooyu xel mi nga xamante ni moom mooy xam dafa am lu koy dundal ndax buñ nee xel mooy xam rek day leer nañ ñi ni xel kon xam-xam moo koy dundal doomu aadama bu amee xel te xel ma xamul ràññeewul am na neneen nuñ koy tudde nu bokk ak nit ñi tudde ñun parce que chaque jour dama koy faral di wax wala di ko seetantal mooy ci àttey islam nit la waaye nag ki nga xamante ni xelam dafa manqué xel ma xamul amul xam-xam goo xamante ni daf koy yokk chaque jour maanaam ki xelam manqué kooku teguñ ko ay attey diine islam comme ni ko ibnu asir di waxe awalu wajibin ala man kullifa mumakkinan min nazarin an yarifa wa kullu taklifin bi shartil aqli gis nga attey islam balañ koo teg ci doomu aadama bi bu dee dafa ñëw ay cëram yëpp ñëw lii tax ñu teg attey islam ci kawam mooy faawu xel mi ne fa bu fa xel mi nekkul dañ naan xelam dafa manqué kon kooku teguñ ko li nga xamante ni mooy jëf togguñ ko jëf kon xel li nga xamante ni mooy tax mu dund ba nit ki mën a doon nit ci xelam mooy xam-xam ghizaa'ul qalb nag maanaam xol dundam mooy alxub xol ci bëgg lay dunde moo tax xol bu demee ba nga xamante ni bëgg daf ca absenté xol ba day dee waaye nag ma ngay gën a dee bu bëggee ku jarta bëgg moo tax yal nañu yàlla fayal rabiatul adawiya sayyidatuna ba mu doon wax suñu boroom naan ko uhibbuka hubbayni hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaaka ni yàlla dama laa bëgg ñaari bëgg hubbul hawa benn bëgg bi bëgg la goo xamante ni bi ñëpp di bëggee la rek ndax des fois di nga bëgg nit te doo xam lan moo tax nga bëgg ko waaw du jikko du taar du capacité du dara mais da nga koy bëgg nii rek hubbul hawa la wa hubban li annaka ahlun li zaaka ak beneen bëgg boobu mooy mbëggeel gi nga xam ni da nga ko yelloo ndax boo xoolee yàlla li mu ñu defal ni mu ñu bindee ak fa mu ñu jëlee ak défi yi nga xamante ni daf mën naa ni loo xam ne daf ñu ko may ci faveur kon di nga bëgg yàlla suñ borom moo tax xol ci bëgg lay dunde kon ma ngoog beneen bi mooy jism mooy ñetteel bi ndax aql la ñu waxoon xel ni xel xam-xam lay dunde xol mbëggeel lay dunde mu des gis mu muy yaram kooku xam na ku ne xam na la muy dunde mooy al aklu wa shurbu naan ak lekk ci foofu am loo xamante ni rek lu am solo la ma gis ni war nañ ko ci doolee leeral muy xaddis boo xamante ni bu yàggul dara Zal Tailleur ndeysaan fii ci Njaasaan dafa ñëw kër ga fekk ma tiim sama palaat di xéwlu yu am solo mu yàkkamti woon lool ni ma naa dagg lekk gi ma ni ko déedéet mu ni ma xanaa jàngoo ci xadis ni ab jullit warta lekk ba suur te loolu ñu baree bari aussi xadis boobu siiw na ci ñoom muy xadis bi nga xamante ni aw xeet aw wafdu bu ñëwoon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon ni nahnu qawmun la naakulu hatta najua wa iza akalna la nashba ñun xeet lañu woo xamante ni du ñu lekk tànk xiifuñu waaye bu ñuy lekk it du ñu lekk ba suñuy koll fees muy xadis boo xam ne nag ñu bari ci la ñuy sukkandiku ba ne ab jullit warta lekk ba suur may wax ni beneen xadis la boo xam ne dégg-déggin ba des na ci ñenn ñi awalan xadis bi dañ ko fekk ci Zadul Maad su ma juumul ak al bidaaya wa nihaaya xadis bi nag yenn borom xam-xam yi nee nañ ab daif la ala kulli xaalin beneen bi même bu dee saxiix la parce que ilmul xadis
du sama spécialité mais da ngay gis ci ñi ci spécialisé wu kii ñëw ni la daif la fii mais saxiix la fële wala ñii ni dafa daif ñee ni la maanaam xadis ñii dañ naan wérul ñii ni la wér na surtout yi nga xam ne day wax ci loo xamante ni du jaamu yàlla daf ciy bari juste it jéggalu ci xaw a guddali di bàyyiloo nit ñi xel aussi ci côté xadis nañu maytu ku nekk ñuy wax ak yow ci wér naam wérul parce que wér naam wérul du ñëpp a fa egg tey ki nga xamante ni jàngam féetewul ci côté islam te mu soxla dëgëral ay pas-pasam li nga xam ni ci ngëneel lay wax jarul nga ko ciy sonal naan ko wér naam wérul ndax bu yàggee xam nga ki nga xam ni jàngam soriwul tem xelam di dox lu mu lay wax mbirum xadis ak diine ak fiq dafa bari werante parce que ñii buñ la waxee lee ñee dañ lay wax lee man lii tax bëggumaa jàng arab muy wax joo xam ne bari na lu mu koy xuloo parce que erreur la te xëy na ñun jàngkat yi dañ ci am part de responsabilité nañu xool li ñuy génnee ay dalil ak fi ñuy werantee ak ña ñuy waxal ak ni ñuy waxee dégg nga kon xadis boobu am na ñu ni wérul bu dee wér na it ci ñenn dafa am leneen loo xamante ni mooy dàq niñ ko déggee noonu muy nettali bi nga xam ni wax nañ ko ci keroog gazwatu xandaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu rendee gàtt gu ndaw ga mu def ci ñaan gi koy barkeel ñu boole ko ndeysaan ak mburuma gars yi di dugg par fukki nit di lekk ba suur ki ko nettali dani fa yakuluna wa yashba'un dañ doon lekk di suur kon suur amoon na foofu beneen bi mooy Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali na ni bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na asxaabu suffa ci biir jàkka ji mooy ñu sell ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci jàkka ya dëkke fa jaamu yàlla ak yu demee noonu ñu baree bari sax ni tasawuf foofu la déparé donte que am na ñu koy bañ waaye tasawuf mën nañ ni saxaaba yeeg yonent yi yëpp alayhimu salaam ci tasawuf lañ jaar ndax tasawuf mooy xuluqun xasan rek dégg nga yonent bi bis sàkku nañu nandal ñooñu ci soow Abu Hurayra ne waa asxaabu suffa naan bi ñu naanee ba pare ne yenente bi ni ko yow Abu Hurayra naanal Abu Hurayra nee na mun naan yenente bi ni ko naanaatal mu naan yenente bi ni ko naanaatal mu naan yenente bi ni ko naanaatal ba muy troisième fois nee na mu ni koy amatuma fu ma koy def nag kon kooku naan na ba mandi kon boo jëlee yooyu da ngay gis ni jullit bi liñ ko tere mooy mu ëppal ci lekk léegi nag ëppal googu li ma ci soxlaa indiwaat tamit mooy ñett yi ma waxoon sànq ni moo composé doomu aadama bi ci les zahir wala jërëjëf yal na la yàlla fay wa kulu washrabu wala tusrifu na ngeen lekk na ngeen naan waaye bu leen ca ëppal ndax loolu wàllu yaram la te yaram dañuy wax ni bu lekkee ba suur naan ba màndi day diis te bu diisee boo moytul ruu gi nga xam ne mooy liggéeyloo maanaam day xat xol ba aussi daanaka day nelaw xel ma pour mu xalaat day jafe te yii nii yëpp texte la yoo xamante ni dafa ñëw aussi ay xadis indi ko bu dee tamit dañoo jël li nga xamante ni mooy wàllum xel dundal xel mi kese te dundaluñu yaram su boobaa du dem ndax dañuy wax ni saako bu deful dara du taxaw bu dee nag mag ñi nga xam ne wala ñi daan dund tasawuf dëgg ñoom mënoon nañ ko ndax Abul Mansuur al Xallaaj muy koo xam ne bëgg naa ko lool radiyallahu anhu nee nañ daan na woor ba ngoon mu ndogoo benn doomu ñebbe mais loolu maqaama la Cheikh Jéeli nettali na xiif gu metti goo xamante ni jànkowante naag moom jamono ji nga xamante ni moom lay def mujahadatu nafs wax na ni dem na ba xiif sonn lool daanu ba ñëpp ni Abdul Qadir faatu na yàlla delloo ko ruwam mu jógaat te xiif na bés xiif gu metti fekk ab lekk mu fas yéene koo jëfandikoo am kayit wu naaw romb ko mu gis ci am bind mu jël ko liir ko gis ni yàlla dafa wax ni lekk dama ko jagleel sama jaam yu néew doole yi ngir ñu mën a yokk seen bopp doole juñ ma jaamoo mu ni man bokkuma ci jaam yu néew doole yi tegaat lekk gi moom Cheikh Jéeli mais ñoom seen maqaama ak fi ñu ko jaaree mayoon na leen loolu waaye ñun ñi nga xamante ne suñuy maqaama daa suufe nag saako bu deful dara du taxaw fa lañ toll ñun faaw ñuy lekk pour jaamu yàlla moo tax usul fiqh arab ba jàngal nañ ñu ni am na lekk yoo xam ne boo koy lekk sax pour mën a am kàttan goo taxawee naafila lekk googu ci boppam tiyaaba lay doon waaw nga dank ci ceeb bi imaam buuna dank ci ceeb bi bu baax a baax ba suur waaw kooku ci jaamu yàlla gi lay bokk da nga ciy am tiyaaba pepp yooyu noonu ay tiyaaba lay doon lu am solo la jiital ci bismillah day jar sax nag parce que tiyaaba da nga xam noo koy lijjantee day jar sax bu lekk dee waaj a jot
bu fekkoon nga julli waxtu ba pare demal jàpp gu sell yéene ni da ngay julli ñaari rakkaay naafila boo lekkee ba suur dem julli ñaari rakkaay naafila tuyaaba nga ciy am dégg nga kon fi ñu tolloon mooy xel mënoo koo dundal kese bàyyi yaram kon da ngay lekk léegi nag dundal xel mais xel boo ko dundalee moom kese tamit bàyyi xol musiba am aussi it xel dafa am nuñ koy dundale muy partie bu compliqué un jour maa ngi koy bind ci sama benn texte di wax ni pour man ilhaad maanaam gëm yàlla ba ci yàgg nga nekkoon ci biir diine nga génn ci diine islam xel mu matul la ndax dafa am fooy toll di bas comme ni mu dalee woon imam Ghazali di gëstu dëgg am na fa boo fa tolloo day jafe trop da ngay gat comme ni muy dalee mutasawwif dem ba gat li ngay soxla mooy wër ku la gàgganti wala yàlla dimbale la gis nga imam Ghazali ba mu gagee mooy nga toll foo xamante ni da ngaa càng xamatoo lu ca topp xam nga nee nañ daloon na imam Busayri yenente bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko wax ko la mu war a bind noonu lay dalee nit ci tasawuf noonu lay dalee nit ci xelum jàngkat ndax keroog maa ngi koy wax sama rakk Cheikh Bounama Mbengue mooy ma koy nuyu ma ni ko maytu leen yéen universitaires yi di yónni seen xel lu baree bari parce que boo xasee ba jàng ba xam nu ñuy defee recherche sa xel pour mu taxaw day jafe te am na matière yoo xamante ni boo ci amul base mënoo cee dem lu sori loolu day sànq ñu baree bari kon xela ngoog li nga xam ne moo koy dundal mooy xam-xam waaye xam-xam ba na doon xam-xam buy jariñ boo demee nag ci téere bi ma téye ndeysaan muy junnatul murid di taalif boo xamante ni Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa doomu Cheikh Sidi Muxtaar moo ko taalif muy téere bu siiw ci tasawuf Sëñ Tuuba déjà cité ko muy téere boo xam ne mag ñi fonk nañ ko lool daf ci waxtaan ci li nga xamante ni moo gën a am solo ci xam-xam mu ni mooy maarifatullah daanaka mu ngi ci commencement téere bi kon xel xam-xam bi gën a am solo bi ko war a mën a dundal mooy xam yàlla suñu borom léegi nag xol li koy dundal kon mooy mbëggeel gën a doon yàlla suñu borom mooy ñett yi benn boo ci jël yëkkati ko ba mu ëpp ci kaw yi ci des rek su boobaa tatarruf day am wala li nga xamante ni mooy israaf mooy ëppal goo xamante ni amul benn njariñ kon imam Bouna bu ñuy gàttal ci mbirum xamale doomu aadama mooy kan foofu noonu la ñuy yemalee gum ñetti point yooyu noonu wax nit ñi ñu retenir ko gum muy xel may xam xol bay bëgg ak yaram biy bouger macha allah ñu delloo la micro bi. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Moustapha Mbengue ci xam-xam bu am solo boobu noonu ba ñuy indi bismillah. jërëjëf. aleykum salaam wa rahmatullah Serigne Moustapha Mbengue mu am góor yéen ñi nga xamante ni toog fii ci Ndiassane TV lii mooy guddi àjjuma ànd ak waa tey waa ñi nga xamante ni ñooy waa Zawiya bi ànd ak waa Barada bi ci li nga xamante ni nañ ko waxee woon Barada bi sotti lépp du sotti lu dul xam-xam Serigne Moustapha xamal nga ñu lan mooy doomu aadama xamal ñu doomu aadama yan la composé yan moo tax muy dox wax nga ñu ci aql ba wax ñu ci yaram ba jismu ba wax ñu ci aql boo xamante ne xal boo xamante ne day bëgg wax ñett bu nekk ak li nga xamante ni doomu aadama noonu la ko war a dundalee pour doomu aadama yi mën a avancer ngir am saadatu daarayni Serigne Moustapha wax nga ñu ba tamit nit ñi doomu aadama day dem ba fenn bi nga xamante ni day gàtt moo tax sawus beeg borom xam-xam beeg képp nga xamante ni da ngay toll xamante ni da ngay tële doo mën a avancer ndimbalu yàlla subhanahu wa taala moo lay mën a buux nga mën a dem wala nga am cheikh boo xamante ni mën na laa buux bu dee ci yoonu tasawuf nga nekkee wax nga ñu imam Ghazali tamit ba mu demee ba daal ci yoon ba imam Bushayri radiyallahu taala anhum ajmain ma la ciy fàttali rek am na benn xalis boo xamante ni mos nañ koo déggandoo xalis bi ne nit ki moom fu mu jëm bind nañ ko pare moo xam safara la moo xam àjjana bu waree dugg safara doonoon ku baax day jaamu yàlla ba war a gaañu def lu bon dugg safara fekkee ku baax la day jaamu yàlla bu fekkee ku war a dugg safara doonoon ku bon day jaamu yàlla ba war a dee rek def lu bon dugg safara contraire bi tamit noonu lay demee mu doonoon lu ñu jaaxal loolu bañ koy doog a jàng ñu la teg ne kon jaamu yàlla jaratul ñu koy def ndax fekkee nit ki fi ngay dem bind nañ ko pare kon lan moo fi war jëkkante di jaamu yàlla def danañ toog rek yàlla fu ñuy yóbbu ñu toog ci ay biir di ko gëstu ba yàlla indi ñu ci ay leeral yoo xamante ne am na solo waaye débat tey bi daal jëmul côté boobu moo tax duñ ci xóot Serigne Moustapha sa biir wax nee nga ñu xam-xam moom mooy dundal li nga xamante ni mooy xelu doomu aadama waaye li nga xamante ne mooy xol bi bëgg moo koy dundal moo tax indi nga ñu rabatul adawi li mu bëggee woon yàlla subhanahu wa taala ne bëgg ko ngir dal mais da koo bëgg rek da moom mooy delloo bëgg boobu noonu Serigne Moustapha indi nga ñu tamit ne doomu aadama yaramam yëngatu moo koy dundal kon doomu aadama loolu daa war di yëngatu ci ay jaamu yàlla ci ay entraînement ak yu demee noonu moo tax yaram bi mën a dund
yii nii yëpp doomu aadama bu ko matalee ci lay doog a mat doon doomu aadama boo xamante ni mun naa dunda moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis naan al muminu wal muslimu qawi xayru min al muminu daif ndax xuwa boobu noonu balaa nga koo am faaw nga yëngatu ndax jullit warul doon koo xamante ni rek day tayeel yor kurus suufeel boppam rey boppam jullit daa war am kàttan yëngatu bu baax a baax jaamu yàlla bu jotee mu def ko nu mu waree waaye tamit leneen lu taxaw loo xamante ni jëmul ci jullite bu ñëwee mu daal koy daal Serigne Moustapha ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci première question bi ñu ko tonté am na solo lool Serigne Ahmed ñu dellusiwaat ci yéen ñu dellusiwaat ci yow ci li nga xamante ni wax nga ko woon sànq ci zikr mu doon loo xamante ni lu am solo la te lu doy waar la Serigne Ahmed wax nga ñu sànq lan mooy zikr léegi bu ma lay laaj sama deuxième question dama lay laaj yan mooy façon zikr anwaa zikr mooy yan mooy sama deuxième question noo nañu koy tonté bismillah Serigne Bouna ñu ñëwaat ak yow ci thème bi rek muy zikr maanaam tudd suñu borom buñ ne balluwaay wala naanuwaay ci baraada bi ñoom biñ ko indee dañ ni adabu zikrin dañ indi adabu mawridin waradatu shaqul uqul mawridu zikr wa tawxid maanaam balluwaay bi gën a neex bi nga xam ne ñi nga xam ne seen xel dafa xiif seen xel dafa mar mooy balluwaay wala naanukaayu zikr maanaam tudd sunu boroom naanukaayu tudd sunu boroom waaye tawxid tamit daf ci ñëwaale tawxid daf ci ñëwaale muy lu am solo ndax zikr boobu ci doomu aadama bi lay ñëw doomu aadama bi lay nekk ndax bi mu indee wa nafsin wa ma sawaha daane qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha te wirdu boobu te zikr boobu tudd boobu ngay tudd sunu boroom subhanahu wa taala dafay ñëw ci bakkan bi am lu muy liggéey ci moom am lu muy def ci moom moo tax ñaari zikr am ñaari façon moo am dañ koy indi ci zikr bil lisaan wa zikr bil qalb bu ñu indee zikr bil lisaan boobu noonu moo gën a néew ndax tey jii di nga tudd sunu boroom ngir tudd ko nii rek liñ naan verbal tey jii da nga koy tudd noonu rek ngir di ko def noonu ngir tey jii yaa ngi toog ci ay biiri nit par exemple nga yor sa kurus di ko tudd boobu yaa ngi koy tudd rek ndax amaana ñàkk pexe tax nga koy tudd wala ñëpp yor nañ seenu kurus waaye beneen bi mooy zikr bil qalb maanaam sunu boroom nga koy tudd ci xol te boo koy tudd ci xol mooy ànd ak cër yi di demaale ndaxte biñ ne afalam yasiru fil ard fa takuna lahum qulubun yaqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur tey jii sunu borom bu ne da ngeen di dox ci kaw suuf nga gis nit doomu aadama am na xel afalam fa takuna qulubun yaqiluuna biha ñu am xol boo xamante ni dañ ciy xeloo ndax scientifiquement loolu dafa am ay démonstration yu ci ñëw tey jii xol ni muy maanaam lëkkaloo bi nga xam ne lëkkaloo na ko ak xelu doomu aadama Oustaz Moustapha mi ngi koy indi sànq ñu koy jaajëfal ndaxte tey jii dañ ni bu la dara buñ demee ci point de vue de réflexe tey jii maanaam ci kiiwu doomu aadama sensibilité doomu aadama tey jii bu la dara màttee fa nga koy yëg day dem ci xel dem ci xol li ñu jàng ci science loolu la kon tey jii xol boobu noonu day ñëw maanaam daal di yóbbu ci xel mi tey jii zikr boobu noonu ci doomu aadama maanaam ci xol doomu aadama day doon loo xamante ni da koy purifier suñu borom si lay waxee ni maanaam qad aflaha man zakkaha loolu lañ naan tazkiya qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha maanaam mucc na képp koo xamante ni da nga koo sellal da nga koo purifier da nga koo setal ba lépp dañ ci xol bi maanaam lu mel ni ki rëy ak soxor ak kiñaan yooyu noonu yëpp dañ ci xol bi mu wa qad xaaba man dassaha waaye képp ku ko tilimal kooku nërmeelu na kooku màbb na ndaxte fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur du bët mooy gumba waaye xolu doomu aadama bi ci boppam mooy gumba kon tey ji zikr buñ
ñëwee ci làmmiñ day doon loo xamante ni lu gàttañu la waaye bu ñëwee ci xol day doon loo xamante ni dafa vaste dafa yaatu ndax zikr bi ngay def sa làmmiñ ak sa xol di ko yëg boobu noonu moom la sa yaram di yëg moom la yaramu doomu aadama bi di yëg ndaxte buñ demee ci xadiisul qudsi bi mooy sunu borom fi muy waxee naan ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil boobu noonu jaam bi du dañ ci di ma jege ci ay naafila ndax zikr ndax ay naafila ak i julli yooyu noonu yëpp ay zikr la ay tudd sunu borom la ndaxte booy julli yaa ngi fàttaliku sunu borom wa zakirina allah azkurullaha zikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asila na ngeen tudd yàlla tudd gu bëri di ko sàbbal tamit di ko sàbbal guddeeg bëccëg kon loolu noonu dafa am njëriñ ci doomu aadama kon tey jii loolu noonu mooy dem ci xol bi moo koy réceptionné daat koy jox organes yi nga xam ne ñoo nekk ci doomu aadama ñu koy yëg kon nawaafil yooyu suñu borom indi yoon ci xadiisul qudsi bi loolu lay wax dafa dem parce que dafay dem ba mu naan sama jaam bi bu demee ba jege ma dama koy bëgg te suñu borom bu la bëggee yow yaay doon léppam yaay doon loxoom bi nga xam ne moom lay dóoree yaay doon loxoom ci lépp yaay doon xolam te imaginer suñu borom doon sa xol moo tax ñu naan xol dara xaju si lu dul suñu borom subhanahu wa taala leneen amul leneen lu ci xaj bëgg suñu borom rekk a ci xaj leneen loo bëgg lu dul suñu borom bëggoo dara ndax ci bëgg suñu borom maanaam ki nga xam ne day tudd suñu borom mi ngi mel ni kiy dund ak kiy dee ndax suñu borom boo ko bëggee si nga koy tuddee tudd googu nag mooy def ci yow nit koo xamante ni dafay dund ndax yaa ngi dundal suñu borom ci anam yu bëree bëri ndax suñu borom boo ko tuddee mu tudd la kon imagineel ki ngay tudd mu lay tudd kon kooku noonu war nga di ko tudd foo toll ndax tudd googu ragal yàlla tamit da ciy dugg ittaqillaha haythuma kunta day ñëw ndax ci ragal suñu borom boobu noonu si nga koy tuddee ndax ci la gëm yàlla gi tamit di ñëwee kon bu ñëwaatee ci xadiisul qudsi bi mu ne fa bi yasma wa bi yubsir kooku buy gis du gis dara lu dul suñu borom suñu borom kese lay gis waaye loolu marxala la ndax tey jii buñ ne al muqarrabin as siddiqin ñooñu wa saalihin ñooñu ñëpp dañuy ñëw te loolu tudd suñu borom jaamu suñu borom moo la ko mën a may ay maratib la am na si ñoo xamante ni nag jagle suñu borom la ku mel ni suñu góor gi Cheikh Abi Mouhamadul Kunti waaye nag ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi nga xam ni da ko liggéey radiyallahu taala anhum ajmain kon zikr mi ngi noonu buuna daf lay fekk nga doon nit ku wayadi mu def la nit ku ñu ràññee ndax buñ ne masalu lladi yaskuru rabbahu walladi laa yaskuru rabbahu ka masalil hayyi wal mayit tey jii ni ma ko waxee woon sànq ki nga xam ne day tudd suñu borom ak ki nga xam ne du tudd suñu borom mi ngi mel ni kii dund ak ki dee tey jii kii tudd suñu borom ñu ne ko yow ku dund nga suñu borom mi ngi lay dundal dundin woo xamante ni kenn xamul fu mu koy jaarale waaye nag mën na ñooñu tamit dundin woowu noonu mooy dundin wu yéema ni mu koy jaarale mooy lan mooy ruux sa ruux lay dundal kon dundalinu ruux boobu noonu dafa am solo ci jëmmi doomu aadama ndax nit ki amul lu dul ruux bi nga xam ni danga koo réere kon ruux boobu noonu bu fekkee dañ ni la mi ngi ci yow fi mu toll nii ndax li ngay tudd suñu borom kooku nan la war a mel te buñ indiwaatee ñu ne xuliqal insaanu daifan dama sàkk nit ak faiblesse doomu aadama dama ko sàkk ak faiblesse ñu ne la faiblesse boobu lan moo ko mën a dindi ne leen tudd yàlla kese wéetal suñu borom kese moo ko mën a dindi ndax si tudd yàlla boobu noonu si la ahzanul qalb di dañ si tudd yàlla boobu noonu ci la jaaxle yi di dañ si tudd yàlla boobu noonu
si la sunu borom di muuree say matadi ci tudd yàlla googu kese ci kanam dañ ciy ñëw ndax ala bi zikrillahi tatma innul qulub boobu noonu dafa am lu bari lu ci ñëw maanaam ci tudd yàlla ci la xol yi di dalee ci tudd yàlla ci la xol yi di teeyee waaye dafa am ay astuce yu bari yoo xamante ni daf cee nekk ndax boo demee ci imam Ghazali mi ngi naan les clés de cœur sont dans la main de Dieu il les ouvre quand il veut et comment il veut ndax bu ne caabi xol yi mi ngi ci loxo suñuy boroom moo koy ubbi saa yu su ko neexee ak nu mu ko neexee te loolu ma wax la secret bi lenn rek ko mën a tijji mooy tudd suñu boroom mooy jaamu yàlla di ko tudd foo toll wadkur rabbaka tadarruan wa xiifatan wa ak ba aaya bi di jeex kon tey ji sunu boroom boo koy sàbbaal maanaam boo koy tudd danga koy tudd di ko gën di ragal waaye di ko gën di teewlu goo xam te ni sa ruux moo koy teewlu kon ñaar yooyu laa ne woon naa la ko indil muy zikr bil lisaan ak zikr bil qalb bii benn lay joxe waaye bële day joxe ñett mooy zikr bil qalb ndax zikr bil qalb bu ànd day ànd ak zikr bil lisaan waaye ànd ak jawaarix yi organu doomu aadama yi bu boobaa si laa la indiloon xadiisul qudsi bi si boobaa si la doomu aadama mi léppam day doon suñu boroom subhanahu wa taala fa la yenn gaay yi di toll nag naan diw yàlla la wala diw mi nii ak naa fekk na nam ko waxee ak ni ko nit ñi interprété moo dul noonu kanaan yàlla la dafa jaamu suñu boroom ba tollu fenn suñu boroom jox ko ay ndigalam suñu boroom jox ko ay mission wam mu war ko missionné ndax bu boobaa day doon loxo suñu boroom bu boobaa day doon maanaam xolu suñu boroom day doon ay gëtam ki nga xam ne bu boobaa bu laalee dara sax lu saful suñu boroom maanaam du ko yëg lan la yëg suñu boroom lay yëg kon Serigne Mouhamed Bouna maa la doon baaxe loolu si suñu ñàkk xam-xam wasalaamu aleykum wa rahmatullah macha allah Serigne Ahmadou Kounta moom tubaarkàlla macha allah tey moom àgg nañ waaw moom li ma yaakaaroon sax ëpp ngeen indi ngeen lu ko ëpp yàlla bu yàlla tas yaakaar yal na yàlla dàq cat ak yu mel ni moom ak njabootam ci yéen ak ci mboolem jullit bu koy def di wax ni macha allah waxtaan bi am na solo lool ci li nga indil ci zikri ci ni nga xam te ne moom lay def doomu aadama da koy soppi def ko beneen nit wax nga ñu tamit ni zikri doomu aadama daa ñëw doon xalifatullahi fil ard kon ni ko Serigne Moustapha waxee xalifa nag daa war a yor jikko ci mu wuutu bu ko wuutee rek doonatul xalifa am xalifa boppam la doon te doomu aadama boobu noonu nag zikr rek moom nga wax ni moom koy defar moo tax gars yi wax naa ni xasbal awra tatil waaridaat kenn ko ne ni ngay wérdee kenn ko ne ni ngay tuddee yàlla kenn ko ne ni ngay zikree ci lay waaridaat yi dikkee ngëneel yi ci lay wàccee ci yow li nga xamante ni mooy mbaqu si ci lay wàcc ci yow mi nga xamante ni yow yaa tudd yàlla di wérde di tudd suñu borom subhanahu wa taala wax nañ tamit xalisu yàlla xalis kursi boobu xamante ni dafa doy waar ne nit ki moom jaam bi du dañ mukk di jaamu yàlla di jege si yàlla ci ay nawaafil ba yàlla def ko boppam di gisee di bëtu yàlla waaye tamit di waxee laminu yàlla di jàppee loxoy yàlla defee lépp mooy nit ki du def dara lu dul du jaamu yàlla day jaamu yàlla ba tolli benn période wala benn xaal boo xamante ni du def dara loo xamante ni day wuteeg yàlla subhanahu wa taala buy laal yàlla rek moo tax muy laal buy bàyyi yàlla rek moo tax muy bàyyi waaye buy xool yàlla rek moo tax muy xool buy jël yàlla rek moo tax muy jël xaalis bu doy waar boobu indil nga ñu ko Serigne Ahmed Kounta ñu lay santaat di la gërëm di ñaan yàlla gën a yokku sa xam-xam yokku say fan ba nga raw say baay ak say maam ci martaba dara yi macha allah jërëjëf encore Serigne Moustapha Mbengue ñu ñëwaat ci yow ci waxtaan bi nga xamante ni amal nga ko commencé nga ko ci li nga xam mooy doomu aadama wax nga ñu ni doomu aadama yi koy doxal ñett yi nga xamante ni ci la doomu aadama daal di wékku Serigne Moustapha deuxième question bi ba léegi damay ñëwaat ak yow ci insaan xam nga ni xam ngay bëgg ma dugg ci deuxième question bi waaye ba léegi première question bi daal di jël doomu aadama xalifatullahi fil ard yéen jikko la war a yor wax nga ni moom moo wuti mais yéen jikko la war a yor ba doon xalifa direct xalifa yàlla boo xam te ni moom lañ soxla ci suuf waaye yéen jikko la war a yor ma doog a ñëw ci beneen question bi. macha allah sëñ Bouna Mohamed encore une fois jazakumullahu xayran Ahmad
ak sëñ Buna Muhammad wala jazana allahu xayran ndax ñaanal Ahmadu wala ñaanal Buna kazalika comme ni ñuy profité di nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ñëpp muy waa baraada bi nga xam ne bu ñu neexee tamit ñu tudde ko waa zawiya bi ndax mën naa ni léegi góorgóorlu nañ ba créer zawiya parce que nii lañ koy doxalee dañuy bëgg heure bu ñu dajee ak lu ñu waxtaan ci àdduna lu ñu mbalagante lu ñu tooñante tamit des fois nay rax xam-xam comme nii ñu toxalee tey jotaay bi ñëw fii sëñ Moxtaar dalal ñu ak ñii ci ginnaaw bët bu yaatu bi ñoo ngi leen di nuyu sëñ Moxtaar sëñ Daam borom DMTV kazalika Seydina Ousmane di sama doomu bàjjen sama sëriñ sama mag sama doomu bàjjen sama nit ku yàgg macha allah sëñ Kayta kazalika ñoo ngi lay ziar bu wér a wér di la ndokkeel ci li nga xam ni am nga ko fan yi ci ndam di ñaan yal na la jik di nuyu woy jur yi parce que dañ ko waroon jiital xëy na ñu fàtte ko te it du ñàkk ni wax nañ ko ci làkk arab waaye waxuñ ko ci olof ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi di leen ziar bu baax a baax di nuyu soppe yi nga xamante ni dañuy suivre waxtaan yi après mu weesu ñu lay ñaanal ci mbedd yi yal na leen yàlla fay ñoom tamit di kontaan ci ñoom sëñ Buna yaakaar naa danga maa laaj nit maanaam yan jikko la war a jikko woo xalifa suñu borom kon yan jikko la war a jikko woo niñ ko waxee woon sànq comme que doomu aadama dafa wuutu yàlla subhanahu wa taala dafa war mu jikko woo jikkoy yàlla ndax gis nañ ci xadis ñu wax ci ni taxallaqu bi axlaaqillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni doomu aadama yi nañ jikko woo jikkay yàlla suñu borom ba tey comme ni ma ko bëggee di ko def rek leeralaat yenn dégg-déggin parce que di nga gis des fois nit kuy sikki ci nga ni nit azizun am ñu ko weddi wala nga ni haza latifun am ñoo xam ni xëy na seenu dégg gu suufe dañ koy weddi mais nu ñuy def ak wax jooju beneen bi mooy yeneen yi sharia lañ fi indi sharia ci yàlla suñu borom la jóge ngir ñëw rek ci dégg-dégg bi nga xamante ni jàpp nañ ni moo suufe pour ñun ñëpp mën koo jëfandikoo yàlla subhanahu wa taala daf ñu waxoon ni ñun suñu royukaay bu rafet ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu war a roy ginnaaw ñoom dañuy gis ni al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo roy yeneen yi dañoo jële ci yàlla borom xam-xam yi jële ci yeneen yi maanaam ak ndono ñun ak ñoom mën nañ ni njaboot lañ ci ñoom parce que du ñu boroomi xam-xam mais njabooti boroomi xam-xam lañ kon mën nañ ni jikko yi nga xamante ni day jógee ci yàlla subhanahu wa taala comme ni ko xadis boobu waxee ñun dañoo war di ko jëfandikoo lu ci mel ni lutf doomu aadama dafa war a nekk koo xamante ni latif lay doon mais doomu aadama mën la doon kazalika rahimun koo xamante ni day bëri yërmande day yërëmaate lool sax doomu aadama mën na nekk koo xamante ni azizun lay doon day màgg ci doomu aadama mooy lan mooy nga comprendre ni àdduna du kër premièrement àdduna du dara wala tansa nasibaka mina dunya comme que yàlla ba mu waxee ci alxuraan jàjji ñu teewul def ni ñu suñu cër ci àdduna buñ ko fàtte mooy comme li nga wax sànq al muminul qawiyu xayrun wa ahabu ila allah min al mumini daif jullit bu am kartan moom la yàlla subhanahu wa taala gën a sopp jullit boo xam ni daa néew kartan nag nekkul rek dem salle de musculation wala nekkub joueur hivernalu ba taxaw wala naan ay protéines funki kartan mi ngi ci biceps mi ngi ci triceps mi ngi ci moleek yu demee noonu waaye kartan it mi ngi ci bopp ab jullit warul réer awalan yàlla ay turam alim da cee bokk ki xam waaye yàlla moo wax ni allamal insana maa lam yaalam yàlla moo xamal doomu aadama loo xam ni xamu ko woon kon ilmu dafa doon loo xamante ni bokk na ci turi subhanahu wa taala waaye bokk ci li nga xamante ni dafa sax ci yàlla comme niñ koy fekkee ci ibnu ashir ci bi muy wax ci pas-pas waaye doomu aadama dafa war a kartanoo xam-xam mooy ba tey ci li ñu nekkoon rek ci mbirum xel ñi nga xamee ne xam-xam moo koy dundal te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni benn masala boo xamante ni da nga koy jàng ci xam-xam moo gën naafila junni raaka pour wax ni fadlul ilm mu doon lu am xam-xam lu am solo afwan beneen bi mooy wala ñu tënk ko rek ni lépp luy jikko yu rafet
lépp loo xamante ni boo ko dundee di nga am jàmm waaye ñeneen ñi dinañ am jàmm waaye suuf si ci boppam dina am jàmm ndax doomu aadama du moroomu doomu aadamaam kese lañ ko wax na am jàmm waaye dafa bokk ci masuliya biñ ko jox mooy na sàmm kawnu bii nga xam ni dañ cee ne yàlla ba mu bindee àdduna taaral ko ba mu taaru mu bind yeneen planète yu baree bari def ci bii ñun la ñu mën a dund mu organiser ko wàcce ñu fi dafa bokk ci suñu responsabilité ñu góorgóorlu ba planète bi nekk ci normal googu ñu fi yàlla wàccee woon luñ ci gën a mën a sàmm kii parce que booy xool ci histoire Qanqan muy jàmbaar joo xamante ni def na ci islam lu baree bari damay sikki sàkka entre Omar la wala Aboubacar am na ko ci waxoon ni jaysh boo xam ni maanaam armée jullit boo xam ne Qanqan mi ngi fa armée boobu du perte Qanqan booy xool mook Malik ibnu Rayba at-Tamimi ñun udaba yi muy koo xam ne bëgg nañ ko torop kazalika Dirar ñetti jàmbaar yooyu bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi maarakatu Yarmuk muy xare boo xam ne xare bu jara taxaw seetlu la Qanqan bi muy dugg ci diine bokk na ci li ko gën a convaincre bi mu gisanteeg jullit bi doon toppatoo fasam mu laaj ko di ko pour di xool ba xam moom war na dem pour dugg ci diine islam wala ndax dafa ñëw di laajte ba pare bala moo dem ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mais li ko gën a marqué mooy bi ko jullit bi ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ni lépp loo xamante ni am na res rek yàlla da ciy fayee aw yiw islam ñun loolu la ñuy jàngal moo tax jullit bi du benn càkkiif boo xamante ni daf ko war a sonal kazalika jullit bi warul yàq googu da nga ciy déggee ni muy ndox muy garab goo xamante ni côté garab mën nga ni sax bii meññi ak bi meññ mën nga ni bii meññi sax mooy tax ñu préserver ko wala yu demee noonu mais du moom kese garab yëpp parce que lépp loo xamante ni dafa nekk ci kaw suuf yàlla indi ko fi jullit bi waru koo yàq bu ca amul njariñ na ko fa bàyyi loolu dafa bokk ci taxalluq bi axlaaqillah maanaam jullit yi jikko yi nga xamante ni jullit bi da ko war a jikkowoo ndax yàlla subhanahu wa taala la représenté te ki nga xamante ni nag moo bind rafetal ba pare nag ni la yow mii nii demal nga wuutuma fa xanaa doo fa dem di doxalee neneen noo xamante ni du na mu ko bëgge wala na mu doon doxalee ndax boo ne na mu doon doxalee day mel ni suñu borom dafa fii nii daf ko diriger woon carrément mais ba mu bindee suuf si ci taarix ñun liñ ci mën a sukkandiku mooy période bu ne rek yàlla daf fi indi ñoo xamante ni ñooy diriger ba ñun ni mu ñu fi indee ñuy jouer suñu rôle ci gën a rafetal gën a taaral waaye ñëw fii pour liggéeyee fi loo xamante ni dañ koy góob demee ci fële na le fa nga xam ne fa lañ jëm muy fu baax fa di àjjana yal nañ ko yàlla may ñun ñëpp ak feneen fa nga xamante ni mooy safara yal nañ ci yàlla muccal ñun ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre di la delloo kàddu gi. macha allah Serigne Moustapha wax nga ni jikko yi nga xamante ni xalifatullahi fil ardi moom la war a jikkoo di jikko yu rafet a rafet moo tax mutasawif yi daan muzaarikatul xadar tasaw képp ki nga xamante ni gën na laa baax gën laa rafet jikko kooku noonu moom moo la gën a dund tasaw moo tax xaalis ba naan yàlla subhanahu wa taala am na dogit boo xamante ni mi ngi ci biir nit bu baaxee nit léppam day baax bu bonee léppam day bon mooy xol xool gi bu baaxee jikkoom yëpp day baax ndax xool du tegale teg nit fenn fu dul ci jikko yu baax Serigne Moustapha ñu ngi lay sant di la gërëm ci wax yu am solo yooyu noonu Serigne Ahmed ñu ñëw ci yow beneen question bi lan mooy njëriñu zikr tudd yàlla lan mooy ay njëriñam waaw Serigne Mouhamed Bouna Kounta dañuy cof ci Oustaz Moustapha Mbeng daal di ñëw ci njëriñu zikr tey nag damay fàttali nit ñi que ni trio de choc la ñu am ñetti doomu Penda Naar yi ñu si nuyaale suñu yaay soxna Penda borom bëri histoire fa tabarakallah kon dañuy corfataat ci Oustaz Mouhamadou Moustapha Mbeng ci li mu wax sànq mu ne doomu aadama bi dafay màgg waaye doomu aadama bi ku màgg la itam ndax wala qad karram naa bani aadam suñu borom dafa teral doomu aadama ndax lim ko teralee mooy li tax mu gën ci mala yëpp li tax mu gën ci kaw suuf kon tey ji suñu borom bu la teddalee am na fu mu la jaarale am na fu mu la wax ni boo fa jaaree rek di nga tedd
waaye boo fa jaaree rek di nga màgg te mënoo jaar fenn nag du dul ci jaamu bi nga ko war a jaamu ndax wa ma xalaqtul insa wal jinn illa li yaabudun waaw macha allah yaa ñuy corriger tabaarkalla sàquma doomu aadama ngir mu may jaamu sàquma ko ci lenn sàquma ko pour mu may jox man may lekk sàquma ko ngir mu may dundal sàquma ko ngir mu yëkkati alal di ma ko jox man sunu boroom waaye dama ko sàq ngir mu jaamu ma ndax sunu boroom dafa wax ni ana jëli su man zakarani maanaam maa ngi toog ak maay wéttalu képp koo xamantanin maay wéttalu képp koo xamantanin danga may tudd man yàlla kon di tudd sunu boroom am na ay njëriñ di tudd sunu boroom am na ay spécificité kon loolu dafa jara bàyyi xel ndax spécificité yooyu noonu mooy tax doomu aadama bi doon ku spécial boo ko gisee danga naan waa kii kan la kii kumu nga koy topp boo ko gisee sa xol feex ci moom boo ko gisee nga am ci moom cofeel loolu tudd sunu boroom moo koy def subhanahu wa taala te moo koy waral ndax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub benn njëriñ baa ngi noonu ndax ci tudd yàlla ci la xelu doomu aadama ci la xolu doomu aadama di dalee di téye te dañuy dégg ñu naan diw mi bis bu xelam dalee dina doon beneen nit ndax lan ci wàllum koom waaye sa xel mën naa dal ci koom waaye te du dal ci yàlla xel bu dalee ci yàlla day joxe ñaar day joxe koom joxe yàlla joxe daluk sunu dal goo xamante ni dal ruux lay doon maanaam dal bi nga xam ni maanaam ruuxu doomu aadama bi dina ko dal dina ko téye ba nga xam ni du am leneen lu koy yàqal loolu tudd sunu boroom moo ko mën moo tax boo koy tudd da ngay am teeyug bakkan waaye da ngay am teeyug àddina ndax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub si laa lay indilee Oustaz Moustapha kenn sunu boroom boo koy tudd maanaam ay koom day wàcc ci yow da ngay am xoolal rek inna alladina amanu wa amilu salihat te zikru boobu noonu ci salihat lay ñëw maanaam jëf yu baax yi ñooñu sunu boroom daf leen di teral te foo dem nit ñi dañ lay teral dañ lay màggal loolu tudd sunu boroom moo ko mën muy ala bi zikrillahi tatma'innul qulub Oustaz Mouhamed Bouna ala bi zikrillahi tatma'innul qulub li anna zikrallah yudhibul hamm wal gham wal huzn gis nga sunu boroom boo koy tudd maanaam say njàqare ak say tiit ak say raf-rafi xol dafay dañ loolu xool ko ci gaañu baax ni buñ jëlee Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yan wasafaat lañu am ci moom moo tax mu ñuy wax ay waxam yoo xamante ni yuñ war di pratiquer la ndax bu ñu ne axriju dunya min qulubikum ila aydikum am na lu tax nañ génne àddina jële ko sunu xol yóbbu ko ci sunu loxo li nekk ci xol ak li nekk ci loxo mënta yem te mënul doon benn ndax li nga xam ni danga koo def sa xol saa yi boo ko ñàqee rek mën nga koo misère ba dee war a mu jox la malaise mais li nga xam ni danga koo jàppee ni objet la ci sa loxo boo ko ñàqee du la def dara macha allah mi ngi mel ni ku yor iPhone am def ko ci xolam buy tëdd ma ngi koy làq fu sori kooku bis bu ko ñàqee dina ne wuy yaa waylati alkande ñeel na ma war a toroxtaange ñeel na ma waaye ki nga xam ni da ko jàppe simple matériel bi nga xam ni moom la yor bu ko ñàqee ñàq na ko du dara mënuñoo yem
pour nga génne àddina ci sa xol yóbbu ko ci sa loxo maanaam zikrillah daf koy def tudd yàlla daf koy def subhanahu wa taala ndax dafay saxal sa jëmm waaye dafay saxal sa xol ci bëgg sunu borom cofeel goo xamante ni doo xam ni lii lan la raabi am ngi ñëw foofu noonu uhibbuka hubbayni ñu leen di fàttali ni que ni jigéen ñi war nañ di roy ci Rabia di dem di ko gëstu di xam kooku mooy kan. kon moom jigéen la woon. Rabiatul Adawiya jigéen la woon jigéen ju màgg na mu commencé woon ci ak juddoom ak fa mu mujjee ci ak dundam maanaam bëgg sunu borom ak topp sunu borom ak tudd sunu borom moo ko waral kon kooku war nañ di ko roy. ñun góor ñi ñu war di roy gaa ñu baax ñi bari nañ torop ñooñu war nañ di leen roy ndax ci bëgg sunu borom boobu noonu ci tudd sunu borom boobu noonu beneen dalaayu xel bi muy def mooy dangay yor jëmm joo xamante ni jëmm ju naqi la jëmm ju sell la mooy waral foo dem ñu lay sopp mooy waral nga doon beneen nit daf lay soppi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ustaz Mohamed Bouna li anna zikr yurisul mahabba dafay indi cofeel dafay saxal cofeel dafay jur cofeel gi nga xam ni mooy ruuxul islam cofeel mooy ruuxul islam qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah ndax l'islam cofeel googu noonu lay doxe moo tax ñu war a bëgg yonent bi ngir mu jàllale ñu ci bëgg cofeelu suñu borom. Ustaz Mohamed Bouna ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub li anna dhikr yatrudu shaytan tudd suñu borom dafay dàq saytaane daf koy dàq ndaxte laqad ittaxastu fulaanan xalila boobu noonu ba muy ñëw maanaam ci seytaane la ci seytaane la boobu ndax dangaa jël seytaane def ko sa àndandoo boo doon tudd yàlla seytaane du doon sa àndandoo ndax wa man yakuni seytaanu lahu qarinan fa saa qarina gis nga seytaane ku mu doon sa àndandoo gën ngaa bon gën ngaa yeesub àndandoo. Ustaz Mohamed Bouna ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub ala bi dhikrillahi ala bi dhikrillahi ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub ndax sunu borom mi ngi wax naan wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. gis nga tudd sunu borom dafay koomal sa dund tey di nga gis koo xamante ni bu bëccëgee yéenay bokk grand place yi di waxtaan di naan ataaya waaye bu ëllëgee moo lay ëpp dépense moo lay ëpp koom ñooñu mooy ñi nga xam ni alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Masha Allah. ndax moom laa lay wax sànq sunu boroom boo wanee ginnaaw tudd gi nga koy tudd da ngay am dund gu xeebu yàlla nañ ci yàlla muccal Amiin ya Rabbi. mosoo gis ku dundam xeebu mu soobu sunu boroom te dundam soppikuwul mënta am waaye nag dafay ànd ak ixlaas maanaam nga sellal ànd googu ngay ànd ak sunu boroom mooy tudd googu ngay tudd sunu boroom ndax ana jëlee su man zakarani may wéttali képp koo xamante ni daf may tudd foofu mbóosóor xaju fa de ku baax mbóosóor bu waaw yàlla du toog ak koo xamante ni waaw ku waye di moom du toog ak moom
mukk mënta nekk. ala bi zikrillahi tatma innul qulub. koomu dund googu maanaam waya dig dund googu wala dund gu radi googu noonu bi nga xam ni dafa néew bu la daree nga naan sunu boroom lan moo tax mu def ma ku gumba tama nekkoon kuy gis ndaxte dalaa jox ni la nga jaamu ko ni mu waree di ko tudd muy ànd ak yow di toog ak yow nga doon léppam nga lànk ni doo ko def mu jox la dund gu waaye di goo xamante ni maanaam da ngay dem ba gumba te da ngay gumba fii gumba fële te loolu rawul alkande. Oustaz Mouhamed Bouna ala bi zikrillahi tatma innul qulub li anna zikr yurisul qurb ila allahi azza wa jal. Masha Allah. ndaxte Oustaz Mouhamed Bouna ala bi zikrillahi tatma innul qulub ni ñu koy booleeg sa ree ji daf maa neex. ndaxte ala bi zikrillahi tatma innul qulub boobu noonu dafay indi jege sunu borom ci tudd yàlla si ngay jege sunu borom. kon Oustaz Mouhamed Bouna ala bi zikrillahi tatma innul qulub. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. ala bi zikrillahi tatma innul qulub. wuute naa ak waajaru waxoon ala bi zikrillahi tasdaadu zunub. macha allah ala bi zikrillahi bi am na solo. am na solo lool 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 lool. taal sa yow moom dañ lay baral beneen yoon moom sa ala bi zikrillahi bi ñu ko continuer ndax am na solo loolu ko doyluñ te temps bi xat nañ. lu ci des ci ay 6 minutes bëriwul dara te li nga préparé woon xaaj bi xaajaat ko waxoo ko ñetti question rek nga ci joxe. sëñ Moussa gi ñu préparé xaaj bi xaajaat ko wax ko ñaar la ci wax benn maa ko sàcc bokk ci woon sax bref koy laaj. jërë ngeen jëfaat ñu rek yéen ñooy ànd fii ci Ndiassane TV ak DM TV lépp fii lay xewee ci guddi àjjuma en direct fii nii incha allahu rabbi ñu delloo ko Moustapha sa dernière question bi mooy lan mooy róoru doomu aadama ci kaw suuf temps bi nag xoj na xaw ma nag nooy xojee wax ji ba àggali ko lan mooy róoru doomu aadama ci kaw suuf. Masha Allah. rôlu doomu aadama ci kaw suuf mën nañ ni weesuwul daal rafetal ak nekkinam ci kaw suuf mais aussi xam te xam gi nga xam ni mooy dundal xel waaye mën faa jógee ba dem ci xol ndax xol ak xel des fois tàqale leen day jafe mooy comme ni ma ko waxee sànq ni dañ ci daan werante lu bari ci mbëggeel fu muy nekk te ba léegi dañ ciy am ay kii parce que chaque jour ku ne indi dalil léegi nag doomu aadama kon war naa xam waaye xam la ci ëpp solo mooy mu xam yàlla subhanahu wa taala waaye dafa am yeneen xam yoo xamante ni dafa ànd ak xam googu te mënta ñàkk ci dundu doomu aadama mooy yeneen xam-xam yi muy jàng xam-xam bu génn nag ci cadre boobu noonu ci lu lay jàngal xam yàlla ak loo xamante ni maanaam daf lay tegtal jëfi yàlla subhanahu wa taala ak i melokaanam boobu xam amul njariñ ci rafetal gi nag ak ci liy dundal xol liy dundal ruu parce que sëñ Ahmadou macha allah côté ruu bi développé na ko bu baax a baax te ba may préparé man sama wax li ci nekkoon sam problème mooy li ma bëgg a waxtaanee su ma ci bëggee dugal ruu day xaw a gën a jaxasoo ndax dèjà xam naa ne mi ngi mel ni caas gu lëj ndax dafa nekk diggante bu jafee expliqué te ay borom xam-xam yu ndaw lañ te dañ naan looy wax te xamoo ko boo noppee ka nga koy xam du ko wax ka nga koy wax du ko xam afwan ataaj bu teewee te naanu ma ci sama xel mi day kii jéggalu macha allah léegi kon xam dafa bokk ci gën a am solo ci dunduk doomu aadama mën nañ ni mooy principe bu nekkinuk doomu aadama fii ndax loo xamul doo ko def loo xamul doo ko waxee loo xamul doo ko jëfe xam gi nag fa muy jóge ak na muy amee njariñ ñoom zikr maanaam tudd yàlla ak tarbiya ga tahzib ga lépp da ciy dugg sànq dafa bokkoon ci li ma préparé wala mu dikkal ma ci biir waxtaan ma amoon yéene lool mooy téere bi maanaam boo xoolee ci côté première page yi am na ci foo xam ne daanaka li ñuy waxtaane yëpp dafa mel ni ñun dañoo yoroon téere bi door a ñëw parce que noonu la koy indee ñi nga xam ne dañuy suivre te aussi bëgg gën a dégg li ñuy wax wala ñu mën koo takk nañ dellu ci téere bi nga xam ne mooy junnatul murid page 215 fi muy waxe ci fi taarifi bil ahami fal aham sharaful ilmi billahi taala wa tahzibu nafs
ñu dellu fa xam naa ni liñ naan li duuf ci nag wi xajul ci cin gi Cheikh bu Jóob ni da ca dul xajandoo ndax mën nañoo def mu ñor ñu defaat leneen dañuy bàyyi ba beneen yoon ñu defaat leneen xam naa rek damay tëj kàddu yi di jox nit ñi beneen dig daje avant tout nga may ma rek ma santaat encore sama jarbaat bu baax bi nga xam ni moo ma génne fii macha allah daa mel ni plan profil ngeen ma jële daa waroon gën a leer nit ñi di ma gis sama jarbaat Mouhamed Diop yal na yàlla yokk xam-xam bi mën-mën gi gën a ubbi sànce yi macha allah ak sama rakk Cheikh bu naama Mbeng ndax lu ci baree bari ñoo may solal ñooy ñaw di ma jox may sol def collaboration ak tailleur yu aay yi waaw di ñu kiiwal di jéggalu ñëpp wax dëgg yàlla di ñaanalaat ñëpp jàmm ak salaam di ko sàkku ci ñoom wasalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulah Serigne Moustapha jërëjëf ñu ngi sant sa jarbaat boobu noonu ak sa rakk ji Cheikh Mbeng ak Serigne Mouhamed Diop di jaarale waat Serigne Mouhamed Diop yaayam ju baax jooju xam ne heure bu ñu demoon gàmmu Tiwaan ba ñu lu tuuti ba nit ñi yàlla def ni ci moom la ñuy daal lépp fa lañ koy passé yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ku baaxoon ci Njaasaan benn waay nee na ba soxna sa gaañoo ci Tiwaawan dana moom ci na mi ngi doog a dëpp ba papaam gaañoo ci nam dëppul de mais ba soxna laal la gaañoo ci rek ci nam doog a dëpp ndax saa bu demoon ba marché fekk ko da koy defal lu bëgg lépp mu daal di dem yal nañ ko yàlla fayal santal ma sama ménager àjjana yàlla taas ñu ci barke Serigne Ahmed Kounta li nga préparé woon ëpp na li wallaahi mi ngi nii fees dell ci kii man xaw ma nu may def te temps bi xot nañ ñëwagoo ci jeune bi ak li nga xamante ni mooy wérd ak jël wérd ak zikr xam naa dañ koy lepp ba beneen alxamis beneen guddi àjjuma nga yàjju ci duggoon ndax yéen ñaar ñii du ma leen bàyyi kon kay yéen a jox dig daje ñii di leen seetaan man du ma wax ñii joxe ngeen seen kàddu ba pare incha allah rabbi ñëpp ñu ngi leen di dégg bu leen ñëwaatul rek may toog fii woo ni ne nii seen numéro ngi woo leen ñëw di santa di Serigne Ahmed sa dernier kàddu waa di sant di gërëm ñi ñuy suivre à travers Ndiassane TV waaye tamit di sant sama gaay yi nga xam ne forcé nañ ma tey ngir ma ñëw teewe fi lii ak sama xam-xam gu matadi gii nii wala man jëmm ju waaye di gii ni ko sunu mbokk mi di faral di waxee Abdoul Hamid Keshk Mbeng waaye di leen sant di leen gërëm ni am na solo trop waaye di sant di gërëm sama ménagère Mouhamed Keita di disciple of Jeylaani lu ma nekk mi ngi ci lu ma taxaw mu taxaw ci di ma taxawu ci lépp kon kooku maa ngi koy bàyyi ak yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi yéen ñi doon àndoon ak ñun fii ci Ndiassane TV émission ngoog guddi àjjuma ngoog nee nañ leen guddi gu barkeel la waaye guddi goo xamante ni fii la lépp di génnee yal nañu yàlla boole ni ñëpp defar suñuy biir te defar seen i biir te def suñuy jëmm yi dara kon ñeen ñaar ñi ngeen amee ku ci nekk koy sant man balaa émission bi ñëwaat yàlla na am ko xam ne damay toog fii di ko sant mu jaare ci Ndiassane TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu